violence demal na ci école yi xex ngir djité fess posto mba amical ci université yi bay jur jamarlo di gañanté ba ci réenté sax waw ki nek ci lesse ndax yépp nañ ni mom fimu nek fan la di nga kepp kuy xex université mba nga fay jëfëndiko ngannaay yow xamal ni mérito fa nek fofu du sa place ndax yow xamo lu université di tekki nak ndax université xam xam wut xam xam topato xam xam am xam xam ba mëna jarino xam xam mo fo wara bayyi képp ku fa nek du intérêt parti mba intérêt daïra mba intérêt tarixa mba intérêt diiné mba intérêt waso mba intérêt xéet mba lenen lu fofu lu mëna nek waru fa yéteel ndax dans l'espace scolaire et universitaire l'intelligence doit primer sur la brutalité bu féké xam xam nak mo la fa bayyi loy def loy wax ci xam xam nga koy wara tek bu boba kenn du la mëna yobbu ci dara mba mu lay def lo dara lu ëpp lu du deppowul ak xam xam bu deppowul nak ak xam xam doole rek mo fa def té doole kenn du ko xexé ludul ci ludul bu féké nar nañu galankor yoonu yalla té ñu yépp dara nek ci bo ci réalité amé yeugal ni yow mi def lolu ba loru ma nga loré yalla subhanahu wa ta'ala méré na la té sant lo qala allah tabaaraka wa ta'ala wa man ya'tul mu'mina muta'amidan fa jazaa'u jahannama qalidan fiha wa 'alima allah 'alayhi la'nahu wa 'adalahu 'adaban 'azima yalla ni ku ray julit té tay ko payam safara la té da fay bel yag fa lol nak merum yalla ak rebum yalla tegu ci kawam té mbugal mu magul mo koy xaar wa bu fekkon nak ñu ngi bay xel yalla di sooralé ëlëk kon mbir yi du démé ni li nak mom ndax yéme wu sax nak li ndax yéme wu violence à l'école jogé ci ndongo bi jëm fi jangalé kat bi ñuy profiter ci li di ñaanal yalla te diko di ko jalla suñu mbokk suñu xarit suñu soppé elage papa jaga sec inspecteur de l'enseignement élémentaire xam na bu ñu fekké won yi mu ko di dañu gëna tax ci sen tekki ci violence à l'école jogé ci ndongo bi jëm ci jangalé kat bi li dé kenn déggu ko ci bénn daal ndongo bi doorna da ndang serigne jamm serigne dang ko ma sa dégg ci bénn daal kenn du ko dégg ci benn dara way li mu mané am moy ñi di put loraangi xalé yi té ci ñom loraangi xalé yoyu ñom ci lañuy japp ci né dañuy jappalé xalé yi ñom ci lañuy dund té wéfu kat kan ay droit de l'homme droit de l'enfant droit de la femme gis nga droit yi yépp islam moko jox nit ki bo mat sa té waru ko ci benn yoon waye droit yi day dindi sax humanité nit ki Allah wax da ngay dem ba humanité bi ñom man nañ ko tass ci benn bes ndax seen droit yi droit bo xam bi islam reconnaître ko koku benn julit du ko reconnaître droit tax na nak ñom tax nañu ba kenn manatu la jubal ci benn xalé ba tax nak tay élève bi do ak fi jam professeur tiadul waye bu fekkon kuko def doto jall ci benn école du public du privé tekki do def benn examen ci ñun rek kon légui rek lool jeex jangale kat ak bum ci mëna dool jangale kat ak bum ci mëna dool borom xam xam la li la ci war moy fonk ko yëkëtil wégal suñu borom subhanahu wa ta'ala day dafa am fu mu leen tek mom deglu ko قال الله تبارك وتعالى واذا قيل انشزوا فانشزوا يرفق الله الذين امنوا منكم والذين اوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير بو لين ني جوغلين جوغلين يالا سبحانه وتعالى دينا ييكتي ني گم تي يين اك ني نيك بروم خام خام تي يين كاويل دين يالا نك كو خام لا ليپ لو خام ني نكوي ديف
yalla ko xam la li def way warone ko pénaliser li li outrage à enseignant da warone am ndax outrage am magistrat amul bungu gëné té mom moy défar magistrat outrage à aux personnes au corps en tenue policiers gendarmes douaniers bo len di lalé ñu né bo daggé sa bouton dem kasso waaw te koku enseignant ko defar moko formé waaw nga def outrage ci mom ñu bayyi la ngay def ñoom ñu japp la nga def outrage ci ki formé aduna bi yépp ki defar ci ko ki nité nit ki nga ni ki sama yone ku ci nek dañ koy régler en conseil de classe régler wu lool il faut une loi pour ça c'est ça exactement.